actualité du jour jeudi le 19 janvier atum 2023 ma war ko commencé ci réewum Mali mi nga xamante ne jot na ay appareils de guerre yu baree bari mu bàyyi ko ci réewum Russie bokk na ci appareils yooyu ay hélicoptères en même temps aussi ay avions de guerre réewum France lu ëpp 1,12 million de personnes ñoo wàcce ci mbedd yi di amal ay doxu ñaxtu bokk na ci li nga xamante ne nag moo leen gën a naqari âge de retraité bi nga xamante ne dañ koo bëgg a jëlee ci 62 ans yóbbu ko ba 64 ans tey ma war leen tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi tey ci alxames bi réew Mali jot na ay matériel de guerre comme ni ma leen ko waxee ci introduction bi mais nag réewum Russie moo ko jox je pense que ne bu fekkee yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax ci information yi nga xamante ne mooy génn récemment entre Mali France Russie je pense que ne Mali léegi dafa gën a orienté wu ci Russie que ni France moo tax tey ci bésub alxames bi jot na ci lu toll ci 10 appareils yoo xamante ne appareils particuliers la yoo xamante ne dañ koy utiliser pour guerre ak 8 avions ak 2 hélicoptères tey lañ ko jot ci benn cérémonie boo xamante ne ambassadeur Russie bii nii di wuyoo ci turu Igor Goromyoko moo ko teewee ak chef de la junte malienne bii nii di Assimi Goïta appareil yi nga xamante ne moom lañ leen jox nag bokk na ci appareil bii nii di wuyoo ci turu Sukhoi Su-25 mu nekk benn avion attaque mais yemul ci loolu aussi am na beneen bu wuyoo ci turu Albatros L39 mu nekk benn avion technique boo xamante ne dañ koy utiliser pour di entraîner soldats maliens yi mais en même temps aussi mën nañ ko utiliser pour attaque bu fekkee ne guerre dafa am ba tey bokk na ci appareil yi nga xamante ne réewum Russie fournir na ko réewum Mali hélicoptère bii nii di wuyoo ci turu Mi-8 mu nekk ay hélicoptères yoo xamante ne dañ koy utiliser pour di transporter ay matériel peut-être mun naa nekk ay armes wala leneen mais nag dañ koy transporter soldats yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf di xare officier maliens yi nag préciser wuñ dëgg-dëgg matériel yi ñaata lañ bu ñu fàttalikoo bu baax a baax sax ci weeru mars ak weeru août atum 2022 autorité maliens yi jëndoon nañ ay appareil ci réew mi di Russie mais taxutoon aussi ñu préciser dëgg-dëgg ñaata matériel lañ fa jëndoon réewum Mali nag mën naa ne ci atum 2012 ba tey mi ngi jànkonte ay jafe-jafe ak jihadistes yi nga xamante ne léeg-léeg dañuy song population bi mu nekk benn problème boo xamante ne problème sécuritaire la mais en même temps aussi problème politique la ci atum 2020 nag bi nga xamante ne militaires yi jël nañ pouvoir bi dañoo commencé di dàq français yi en même temps aussi ñuy fexe di gën a jege réewum Russie mën naa ne ci ñaari at yi nii réewum Mali renforcé wu na bu baax a baax ci ay matériel pour mën a jàkkaarloo ak jihadistes yi nga xamante ne ñoo leen di sonal ci seenum réew bu ñu jógee Mali dañuy jàll directement ci réewum France parce que lu ëpp ñaar fukki doomu aadama arrêté nag den ci manifestation yi nga xamante ne am na fa li nga xamante ne moo gën a waral manifestation yi nag mooy benn réforme bu bees boo xamante ne Emmanuel Macron président de la République bi daf ko fas yéenee amal réforme boobu mooy lan mooy âge de retraité yi moom la bëgg a jëlee ci 62 ans yóbbu ko ba 64 ans mais nag mën naa ne ci moment bi nga xamante ne moom la ko andi dafa nekk moment bu difficile ci français yi parce que bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax ci weer yi ci ginnaaw réewum France dafa doon jàkkoonteel ak ay problème d'énergie c'est-à-dire ci seen wàllu pétrole ak gaz bi léegi-léegi sax da ngeen doon gis ay oto yu bari yu doon rang ci station yi te daawuñu am essence loolu aussi bokk na ci li gën a waral seen facture courant yi yokku lool sax en même temps aussi dund bi yokku ba cher lool réforme bi nga xamante ne nag moom la Emmanuel Macron bëgg a yóbbu ci assemblée nationale bi ñu war koo voté ci weeru février bii nii di ñëw daf koo fixé ci 64 ans maanaam âge bi nga xamante ne moom la français yi di dem retraite mooy 64 ans bi nga xamante ne génn na réforme yooyu nag ñi ëpp ci français yi d'accorduñ ci parce que le 10 janvier bi nga xamante ne moom la ko publié 28% de la population dañoo contre réforme yooyu noonu semaine bi weesu 32% tey ci grève yi nga xamante ne moo am mën nañoo wax na 58% de la population d'accorduñ ci réforme yu bees yi nga xamante ne président bi mi ngi koy proposé bi nga xamante ne aussi manifestation yi am na tey taxul benn yoon président Emmanuel Macron teggi tànkam fi mu ko teg mais nag li nga xamante ne wax na ko parce que jamono ji mi ngi ci réewum Espagne li nga xamante ne wax na ko ci manifestation yi nga xamante ne moo am mooy nee na dina tijji waxtaan dalal syndicat yi mën a waxtaan ak ñoom li nga xamante ne mën nañ koo changer ci réforme yi aussi ñu soppi ko ñi nga xamante ne nag mën naa ne ñoom la réforme yi di gën a sonal mooy transporteurs yi ak professeurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi ak docteurs yi nga xamante ne ñooy faj ak ñi nga xamante ne ñoo yor station de service yi mu tombé ak fi nga xamante ne foofu laa war a ñëwee directement ci actualité du jour actualité du jour dama koy commencer ak conférence de presse bi nga xamante ne président wu parti Pastef bii nii di Ousmane Sonko def na ko ñu bari nag ñu ngi ko doon xaar ngir mu wax ci livre bi nga xamante ne Cheikh Yérim Seck bind na ko wax na lu baree bari ci dossier bi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak Adji Sarr mais ngaangul benn yoon yàbbi ci tuuma yi nga xamante ne Cheikh Yérim Seck teg na ko ci kawam ba tey bokk na ci actualité yi Jacinda Ardern premier ministre réew mi di Nouvelle-Zélande nee na dafay présenter lettre de démission li nga xamante ne bokk na ci li ko gën a waral nag mooy nee na amatul énergie ngir continuer di gouverner ci bopp réew mi te wax na ne élection yi nga xamante ne mooy ñëw sax du présenter candidature am weer wii di ñëw c'est-à-dire ci mois de février ci lay présenter li nga xamante ne moo di lettre de démission mu nekk benn surprise boo xamante ne
yëngal na réew mii di réewu Nouvelle-Zélande. bu ñu jógee Nouvelle-Zélande dañuy jàll ci réew mii di Turquie parce que seen président bii nii di Recep Tayyip Erdogan nee na dafay présenté waat troisième candidature am ci élection yi nga xamante ne moo war a am ci weeru mai atum 2023. bu ñu xoolee ci constitution réew ma nag daf ne une personne ne peut pas être élu président que 2 fois maximum. waaye loolu nag teewut moom nee na dafay présenter li nga xamante ne moo di candidature am yemul ci loolu aussi date bi nga xamante ne moom lañ jàppoon élection yi daf koy gën a jegal mu nekk loo xamante ne aussi mën naa ne jur na tension ci réew mi di Turquie. Recep Tayyip Erdogan bu ñu fàttalikoo bu baax a baax ci atum 2003 ci la nekkoon premier ministre ci réewum Turquie mais ci atum 2014 nag ci lañ ko fal mu nekk président de la république. jamono ji ñu toll nii mi ngi am ci lu toll ci 68 ans maanaam juróom benn fukki at ak juróom-ñett tey ci jeudi bi le 19 janvier ci la wax ne dafa bëgg a organiser élection présidentielle en même temps aussi mu organiser waale élection législative ci le 14 mai 2023 bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam bokk na aussi ci ay bëgg-bëggam mooy élection yu nu mu gën a jege rek daanaka moo ko gën a arrangé mu tombé ak fi nga xamante ne foofu lañ war a tënkee actualité yi tey ma jox lay dig daje ba suba incha allahu taala ci yeneen actualité yoo xamante ne aussi mi ngi ci suñu kanam grazie et buonasera.